amna lait, amna café, amna chocolat et mousse de café bi ak décoration yi aussi ñoo leen ko ci yokkal. Amna benn ma tegoon fii jox ma kudd boire bële bi ma doon fii non idée bi daf may boobu maa ngi woon Touba xam nga man waa Touba laa suñu waa kër tamit ay waa Touba lañ te ay murit lañ aussi donc fii nii Dakar dama fi ñëw bi ma nekkee xale laa fi nekk ba tey donc yàgg naa fi di naan ay café mais café yi ñu lay jaay par rapport ak café yi nga xamante ne moom la ñuy defar ñun suñu kër c'est pas pareil donc loolu moo tax ma am idée wul mais pourquoi pas comme fii nii Dakar moom café bi moom xamuñ ni ñu koy defee wala peut-être dafa xaw a yàqu daal fii nii ah ma ne pourquoi pas ma ne ma créer Kambel café bi. def ci waaw def ci kii parce que boobu bi ma koy def nag dafa fekk nag ma wër liggéey ba sonn oo ma liggéey déjà te man moom de nature mosuma woon bëgg di liggéeyal ay nit dama ma mosoon na rêver créer benn affaire mës a bëgg ay jënd jaay ndox bi bii nii c'est 100% naturel amul benn produit buñ ci ajouté à part bi nga xamante ne te boobu récemment sax lañ ko commencé def muy jarbe xorom polle bi te du nekkul dose ba nga xamante ne nii moom la yeneen café Touba yi di am ñun dose bu yam lañ koy def dañ koy mesurer ba pare dañuy respecter norme torréfaction yëpp loo xamante ne moo ci war. man la Adja Astou Kambel Dieng di fondatrice Kambel Café. waa dama doon jàng après bi ma jàngee ba pare def sama formation délégation médicale ba pare après ma déposé comme d'habitude quoi nu ma déposé après awma parce que pour def métier boobu noonu foog nga am auto déjà awma woon auto léegi ma nekk di déposé awma par la suite man mosuma woon dama mës a rêvé man am sama propre business dama mës a rêvé di entreprendre man loolu moo nekkoon sama rêve ma ne pourquoi pas man tey li may demee di liggéey ak keneen di ko liggéeyal keneen pourquoi pas duma ko créer samay propre produit def sama promotion produit def ko comme ni may defay produit yu jàmbur bu fekkoon ne dañ ma jëloon pour ma liggéey. ma amoon benn somme bu ndaw bëriwutoon ma ne xaaral ma def ci ay café defar si jënd ay grains kii ko sebet ko et tout ça après wal ko saaf ko wal ko après quantité boobu noonu laa jël ut samay sachet def ko ci. après nag dama amoon problème pour jaay ko parce que dama ne nit ñi est-ce que su ma leen ko proposé dinañ ko am xawoon naa ci wax ak ay nit mais xam nga dañ naan comme café Touba yeneen ñi la rek amul sens ak yooyu noonu ma ne xaaral pour essayer sama café bi xaaral ma am sama benn xarit bu doon dem États-Unis ma jox ko ne ko yóbbul ma ko nga xool ba xam si ça marche ou pas xam nga juste pour échantillon la woon rek déjà parce que café dama ko defoon mais suñu waa kër ci boppam dañ ko doon consommer sama papa tamit bëggoon ko et tout ça xam nga ma ne xaaral ma xool ba xam bu mu demee dinañ ko bëgg mu dem na après à ma grande surprise nit ñi bëgg ko foofu commencé di ko laajte waat et tout ça ci laa commencé nag di leen di envoyer tout le temps après ma dem ba ne pourquoi pas ma def ko Sénégal aussi ñëpp xam ko ma mën ci ñu mën ci jëriñoo aussi. parce que daan naa jël sama sac à dos def ci café bu bari di wër ci boutique yi ak ci supérette yeeg yooyu noonu di leen ko proposer ñu koy jënd
waaw loolu si métti woon na surtout début bi noonu parce que am na benn instant boo xamante ne dama doon dox rek di wër parce que loolu la laajoon instant boobu noonu ba pare am na benn instant pour bëgg tamit jaay sama produit xaw ma woon nu ma ko doon jaayee ci Deux Voies Sacré-Cœur yi laa nekkoon fii nii yor fa benn table di fa jaay café yi ak ay bonbon ay beignet affaire yooyu noonu teg ko foofu noonu di ko jaayaale. même bi ma nekkee ci Deux Voies sax teg fa table bi di jaay am na ñu bari dañ ma fa daan fekk naan ma yow lu la bàyyi ak di nga mel nii nga nekk di kii mais man gaw ma woon loolu man dama ne loo mën a liggéey di ci ñàkk jëriñu rek loolu y a pas de sous-métier te début mënuñ ñëw rek début bi yomb il faut mu difficile ba pare doog a neex voilà te dama ko gëmoon ba nga xamante ne nii te je fais ça avec amour déjà te lépp loo xamante ne nii man dama koy def avec amour ba nga xamante ne nii man lépp lu ñuy may mën ni wax ak lu ñuy mën di xoolee wax yooyu noonu du ma intéressé. waaw maa ngi ci gagné genre instant bii nii mën naa ne seetuma ci xaalis parce que sooy def business nga ñëw dugg si rek bëgg cee séntu xaalis ne waaw dama ci war a am lii du dem ndax man début bi noonu. demoon naa ba nga xamante ne nii sax man je perdais plus que j'en gagnais mën naa ne man dama doon perdre au lieu de gagner tu vois parce que dafa am ay sacrifices yoo xamante ne nii daf koy laaj te foog nga def ko dama xam li ci nekk ci utum liggéey li ci nekk ci di bëgg am te mënoo ko donc su ma amee opportunité wu def ñeneen ñi pour ñu am liggéey ñu mën a jàpp ci dara dama koy def incha allah te ba maa ngi programmé tax def ay chariot pour exposer ko ci kii bu nekk gox bu nekk ma def fa chariot même bu dee benn chariot ma def ko fa te loolu tamit yaakaar naa ne dina gën a faciliter emploi bi pour jeunes yi. dama ko doon laaj ay conseils sur loolu mais bi ma gisee genre daf ma doon wax ay waxu waaye yow nii nga mel nii affaire yooyu noonu yow tu penses pas que li ngay def nii lu minime la par rapport ak li nga mën a am xam nga waaw voilà ay propositions intéressantes par rapport ak li nga mën a am ak voilà c'est ça par rapport ak li nga mën a am est-ce que tamit doo ñëw ñu waxtaan en fait mu naan ma doo ñëw ñu ànd dem Dubaï après suñu demee ba foofu bu ñu ñibbi si ma jox la xaalis nga dem jënd ay marchandises nga ñëw jaay affaire yooyu noonu man loolu moo ma gënoon a marqué nag si li ma kii parce que jëma di am na ñu bëri peut-être proposé na leen ko ñu nangu xam nga te man gisuma dara loo xamante ne nii waroon na mën a jaral loolu ak ñi nga xamante ne nii tamit dañuy gis nit ki di góorgóorlu di def lu mu mën di ñaq di dox di wër juste pour mën a subvenir à ses besoins di entreprendre nga war ko jàppale doo ko jàppale tey jii mën nga gis kuy jaay sa ku la gën a jege mi ngi jaay par exemple mbuusu ndox bu 100 francs yow da ngay préférer dem jënd mbuusu ndox bu 75 francs juste parce que 25 francs de différence mais 25 francs de différence yooyu noonu peut-être loolu moom loolu la ciy am loolu mooy gain payoom am na ñu bari ñoo xamante ne nii dañ lay jege mais duñ la mës a jënd ci yow ñoom dañuy préférer dem jënd ci ñeneen te ñu ñëw ci yow. am na ñu nekk ci ruq yi ñoo xamante ni dañuy liggéey di fighting di sonn di ñaq lan moo leen manqué visibilité donc c'est ça daal en gros.